salaamaaleykum wa rahmatulah kon mbokk yi tey ñu ngi fii si armeelu Louga bi kon ñu ngi dalal suñ mbokk bu baax bi di Abdourahmane dinañu wax sànq si kanam luñ fi fan lañ nekk nii. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi seen xel seen télé bu mag bi di Albichri TV waaw ñu ko sëñ Sidou Khoya waxee fu ñu nekk nii mooy armeelu Louga yi mooy xaburu yi nga xam ne fi la ñu denc nitu yàlla yi wala fi la ñu denc képp koo xam ne wàññeeku nga rek da ngay mesure ci Louga wolof ak Louga bambara fii mooy seen armeel tey nag ñu fas yéene dugg fii ngir seet si ngir ñëw sàkku ñaan ngir ñëw ziyaar si ki nga xam ne mooy sunu wasila di sunu maam di maam Sidou Khoya Kounta nga xam ne fa tabarakallahu mooy way juru am Mouhidine Mouhamadul Bachir Kounta kon léegi-léegi rek dañuy ànd ak Sidou Khoya bu ko defee ñu dugg ak moom ci biir armeel yi tey fas yéene waxtaane ki nga xam ne mooy Cheikh Sidou Khoya Kounta ñëw ziyaar si ko ndax mënuñ ko fekk fenn fii lañ ko mën a fekk moo tax dañuy ànd ak Albichri rek dugg ci biir ñëw ziyaare ji Cheikh Sidou Khoya Kounta sëñ Sidou Khoya te loolu mooy programme bi incha allah bisimilah. mbokk yi ñu ngi dugg nii ci xabru bi dugg nañ fa tabaarakallaahu mbokk yi bërëb bii ñëpp a ngi fi mbokk yi fii la ñu denc Sidi Mariko nekkoon borom dëkk di papaay Moulay Mariko waaye Bécaye Keita fii lañ ko denc waaye Issakha Traoré di way juru Yakhou Traoré kon mag ñëpp a ngi fi mbokk yi fa tabaarakallaahu mbokk kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram mbokk yi sëg yaa ngi nii mbokk yi fii xàmmewul waasu xàmmewul xeet xàmmewul tarix xàmmewul ci ku ñuul la xàmmewul ci ku xees la mbokk yi sëg yi tey soo ñëwee di nga fekk koo xam ne ñu ngi naan ko waliyu la di nga fekk koo xam ne ñu ngi naan ki borom alal la waaye di nga fekk koo xam ne dépasse am daawul mat waaye di nga fekk koo xam ne bokkul ci benn diine bokki armeel yi suuf yi xàmmewul kenn illa ma atallahu bi xalbi salim yi loolu la xam kon ñu ànd ak yéen dugg ci biir incha allah fa tabarakallahu li yëpp tëg yi la kon ñu ànd ak suñu technicien bu baax bi rek parce que ni ñëw ak leen ci armeel yi macha allah maam si da ngay tourné waale jëlaale lépp fa tabarakallah mbokk yi gis ngeen sëg yaa ngi xam nga at bu jot fa tabarakallah at bu jot dañuy defar sëg yi bay ko ngir waajal ziyaare bi nga xam ne mooy ziyaare Louga bambara bi nga xam ne mooy am chaque année mois de février fa tabarakallah mbokk yi allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar kabira mbokk yi jaw na yaram ñu ko mbokk yi di waxe lii doy na waar xëy dund ak nit ñu ne sut ñu njëkk bi ci tàggu la dem foo xam ne dellu si amul lu yàpp rek waaye mbokk xamoo kañ lañ doon loolu mooy problème waxa mbokk yi fa tabarakallahu moo ngi nii yegg si nañ fi nga xam ne fii la ñu denc sunu maam Sidou Khoya Kounta mbokk yi Cheikh Sidou yu ñuy bàyyi xel fii ñu taxaw nii mooy bërëb bu ñu denc sunu maam Sidou Khoya Kounta nga xam ne Abdullahi mooy woy juróom bu góor nga xam ne mu ngi bokk ci awlaadu bu Cheyf mbokk yi woy juróom bu jigéen mu ngi tudd Fatma Kounta kuy woy juróom Bouna Hamdi moomu moo sañ ci Kër Lamine en 1913 mbokk yi fa tabarakallahu maam Sidou Khoya Kounta ñu ngi ko tuddee sunu maam Sidou Khoya Kounta borom ndeer mbokk yi ndax mooy maamam ndax woy juróom bu jigéen Fatma Kounta ku ko jur yaama kan ma ko jur Sidou Khoya Kounta borom ndeer kon ñu ngi ko tuddee maamam ñi nga xam ne mooy borom ndeer maam Sidou Khoya Kounta mu ngi juddoo ndànk waaye jaar Latmingué ñëw jàngee jaamal ñëw fii ci Louga bambara fii la génne àdduna en 1999 mbokk yi xam ngeen kii taawa mu ngi tudd Mohamed Sidi doomam bu ci topp mu ngi tudd Serigne Mouhamadul Bachir Kounta a Mouhidine Cheikh Sidi Yahya Kounta moo ci topp Cheikh Sidi Yahya Kounta Serigne Cheikh Kounta ñu gën koo xam ci Bala mu nga xam ne mu ngi génn àdduna le 13 janvier 2024 yàlla na ko yàlla yeesal yërmande ci kawam
mbokk yi mooy waajuru imam Abdul Karim Kunta di caatam waaye bu muy dem moom Sidi Khoya Kunta bàyyi na fi njaboot gu jigéen ku ci mel na soxna Ami Kunta soxna Fatma Kunta soxna Sefi Kunta soxna Mariama Kunta soxna Umul Xayri Kunta waaye ay doomi magam ku ci mel na soxna Xadi Kunta soxna Nuwaara Kunta xam nga Sidi Khoya magam bu góor mu ngi tudd Serigne Buna Ama Kunta mooy waajuru ñoom Serigne Pape ñoom Serigne Mohamed ñoom Serigne Cheikh ñu dëkk Kaffrine ginnaaw raay waaye am na mag ju góor guñ naan maam Duudu mooy waajuru soxna Xadi Kunta ak soxna Nuwaara Kunta ñoom bu magam boobu gaañoo ci la jël sunu maam soxna Assu nga xam ne ñoom ñii di ay doomam moo leen yar moo leen defal lépp mbokk yi fa tabarakallahu kii fu ñu taxaw nii mooy armeelu Cheikh Kunta muy Cheikh Ahmad Bamba allahu akbar mbokki àdduna du dara Cheikh Kunta mii mu ngi génn àdduna 13 janvier 2024 ñu denc ko fii 13 janvier 2024 tombeek samedi kon mbokki tombeek dimanche kon ñu ngi ñaan yàlla yàlla xare leen àjjana mbokki maam Sidi Khoya Kunta fa tabarakallahu ñett yi bokkoon na ci nuñ ko doon adressé alquran gi tool yi jàkka ji maam Sidi Khoya demoon na ba ñetti fan yu ne mu jeexal kaamil kooku sëñ Bachir Kunta doon na ko ndax alxamis bu ne mu xatmal ko Qur'an bokki 99 ba léegi nga gis ni alxamis bu ne sëriñ Bachir dina xatma alquran yéene ko woy juróom ji di maam Sidi Khoya Kunta borom Louga kon mbokk yi fa tabarakallahu nga xam ne jàkka ji tey def nañ ko muy juma tool ya fa tabarakallahu gën naa yaatu ñuy bay li nga xam ne moo doon ëpp lu ñu daan bay sëñ Bachir Kunta taxawee loolu kon mbokk yi nga gis ni Cheikh Sidi Khoya Kunta est-ce que xam ngeen ne amoon na yéen denc ko ci jumaa ja njaboot gi loolu la doon xalaat waaye laata muy gaañu moo dénkaane ne su gaañoo nañ ko denc ci wetu xaritam muy sëñ daara Amadou Ndaw fa tabarakallahu nga xam ne wëllëram la woon ci bu muy dund doonoon soppeem doonoon xaritam doonoon àndandoom ci yàlla kooku fu ñu ko denc mu ne kon man nag su ma génne àdduna na ngeen ma denc ci wetu sëriñ daara Amadou Ndaw lii mooy sababu sunu maam Sidi Khoya ñu denc ko ci sëg yi kon fa tabarakallahu kii mooy soxnaam soxna Assu mooy waajuru imam Abdul Karim mooy waajuru ñoom soxna Xadeeg ñooñu fa tabarakallahu waaye tabax bi ñu ko tabax nii seen Cheikh Kunta nga xam ne moo tëdd nii ci wetam moo ko tabax moo jël ay moolam tabax ko nii ngir ormale ko yaayam tey moom mu ngi ni tëdd ci wetam bokki àdduna du dara sunu maam Sidi Khoya bâtiment bi ngeen di seen nele mooy sëñ daara Amadou Ndaw ak sëñ baabu nga xam ne fa tabarakallahu ñoom nekkoon nañ soppe ak xarit ak àndoo ci yàlla ak Sidi Khoya Kunta ñooñu sëñ daara Amadou Ndaw bu mu gaañoo ñu denc ko fi maam Sidi Khoya ne bu ma kenn denc si jàkka ja na ngeen ma denc ci sëg ya ci wetu sëñ daara Amadou Ndaw moo waral loolu kon fa tabarakallahu bokki maam Sidi Khoya Kunta kenn mënta wax léppam ba mu jeex bokki maam Sidi Khoya Kunta waliyu yàlla la woon maam Sidi Khoya Kunta ku màndu la woon maam Sidi Yaxya Kunta maam Sidi Khoya Kunta maam Sidi Yaxya ko yar def ci moom lu muy def ci moom jox ko soxnaam muy aawo fa tabarakallahu kon mbokk yi ñu ngi jox di daje ak yeneen séquence fas ñu si ànd ak waxtaan Serigne Mouhamadul Bachir